Kipas TV. Abonnez-vous pour une vidéo en direct. Assalamu alaikum Bokar ATV. Nous sommes les gens, nous sommes les gens, nous sommes les gens, nous sommes les gens, nous sommes am contentement ak mbekté del ci wa fi sen émission Allo Coach Show. Donc comme d'habitude rek limuy faral di amé jël li nga xamné moy question internet yi unique bo xamantene moy coach as. Donc sans tarder aussi ñu ngi remercier nga suñu internet yi nek YouTube. Donc ñu ngi leen di jaajeufal bu baaxa baaxa baax duñu faté tamit wa TikTok Keur As ak wa TikTok Coach As. Donc toujours rek comme d'hab ngeen ci andal sen xay sen doomu Ndey Mia toujours accompagné par Coach As. Coach As ngi lay nuyu bu baaxa baax. Waaw Coach Mia ñu lay dello nuyu bu baaxa baax di nuyu mbollem internet Keur As TV ci YouTube bi wa Coach As wa Keur As ci TikTok bi. Machallah di leen sante tay itam di leen jaajeufal bu baaxa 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 baax. Di préciser rek avant que ñuy commencer que ni émission yi donc fuñu tourné jot gi mo ñuy ñatt. Waaw. C'est pas que ni tout tous les jours lañuy tourner émission d'ailleurs defé dana yéne nga gis ni lég lég ngén sétane 3 ba 4 vidéo ngén gis ni même yéne bi lañ ci sol donc dañuy japp ben lundi wala ben mardi wala ben mercredi tourner ben émission bu gudd bu ko defé suñu paré ci montage bi lañ koy def ay parti pour diko dougal yeen ñi nga xamanteni yéne ngi poser sen question il faut que ngén nangou di sétane vidéo yi ba mu jeex ndax lég lég nga gis ko xamni dalay poser question ci émission bi ngi ko tonto ci émission bobu lay demat dina poser wat la même question alors que bu sétane ben 5 à 6 minutes dina gis ni réponse am mi ngi fofu donc délel sétane vidéo yi ba mu jeex ba ngeen paré ngeen aimé ko ta partager ko d'accord donc ñuy wax rek yeen ñi nekk ci ñun yeen ñi nekk nu ba ci compte yi mo xam internet yi nekk ci YouTube mo xam yi nekk aussi ci TikTok yi donc yeen ñi nekk nu fay aussi ngeen daldi abonné ba sen cloche de notification donc non ngeen di jodé vidéo yi sa su nekk donc première question internet bu ko ci ask da fay la ci né comment on utilise 4 côtés waaw xamna ni day 4 côté bu fekke ni ñi ngi jotat ba neug ni ak question yi da fay bok ci ñi nga xamanteni ni ay nouveau lañ dañuy soga ñew ci compte bi d'abord bala ñi wax ci côté utilisation dañuy wax d'abord lan moy fruit de 4 côté gis ngeen ko ni lay mel donc li mom lañuy wax 4 côté li tax nak ñu tuddé ko 4 côté moy que ni xop bi dafa am ñenti koñ donc da do xam ba xam ben xop la do xam ñaari xop day mel dal ñent xop yu ñu takalé mu nek ben li nak kim taana sunu borom la donc motax li tuddé ko 4 côté leg leg may jot donc question ñu may laaj ñun koy waxé ci wolof xawmako d'accord 4 côté la ja xam égal 4 côté donc nan lañu koy utiliser moy que dang koy jël mom mi soko mëne écraser nga écraser ko bu féké am nga doolé bi su féké mënoko aussi nga dugul ko ci gënd go xamanteni setna nga rukk ko ba nga xamanteni ni doomi nek ci biir na fay mëna genn su wara fé ben 4 côté bi mom ngay baxal ci 1 litre 500 d'eau diko nan kas maté kas soir so nané ben fan ñaari fan mu daw sa biir nga xamni dafa fort ci yow laal su boba da ngay jëlal ben fan donc ni lañuy utiliser 4 côté ci yow mi nga xamanteni ni yab dara xass sa biir lu muy fajj nak xamna ni fo jaar question bobu da fay ñëwaat lepp luy raxass biiru jigen mi ngi ci biir 4 côté en général d'accord merci beaucoup donc deuxième question internet bi ko ci ki da fay la ci néna ndax jël awro gor dugal ko ci ndoxu glace lan lay def waaw glace da wax dëgg yalla awro gor tax ko wone dem nak d'accord wax dëgg fa yalla awra mom glace taxu ko jog wax dëgg fa yalla wax dëgg nan man dama xamul sax nan lañu mëna jëlé ndox mu sedd buy wax dëgg fa yalla ndoxum glace nan lañu yang koy rax sa awra bi yeet déjà ñun goor yi da ngay gis ni bu sedd bi dañuy am problème gis nga ni ñuy tëddé guddi di jogal buñu laalé ndox mu sedd buñ ko sangowé non la sunu awra yi di déllu wat da ngay gis mu déllu wat ba melni awra xalé goor ñi may sétal comprendre nañu baaxa baaxa baax limay wax donc nak puisque dafa nek lo xamanteni ni soko lalé da fay redresser awra bi ah la soko dekké diko lalal sa awra tout le temps mën na dem ba day yak sidi di donc prolongement bi nga war di am à l'externe wala bo nga war ko am au maximum la so bu ba do to ko amati wax deug fa yalla goor dal da wara éviter ndox bu sedd rawati na nga koy lalal sa awra wax deug yalla d'accord coach troisième question internet bi ko ci ki da fay lacc né ndax hémorroïde bu yag solution la ci bëgg ba xam ni koy traiter ak ni amé hémorroïde bess ak bu amé hémorroïde bu yag nu muy démé bien sûr ñoy yam hémorroïde lu muy yag mom ak ki nga xamanteni ñoko am demb ak barki demb ñoo bokk même traitement donc xamna ni bu ñuy wax yagayu hémorroïde xamna ci at yi lay doon mais mëno def détermination que ni ki le hémorroïde bi na yag ki ay parce que fièvre la bo xamni toujours ma wax ko dafa bokku ci fièvre yi gëna goré ci fièvre yi moy que ni hémorroïde mën na nek ci yow plus de 25 ans famu nek lay nek teud di nalaw rek leg leg dal lay jek jek jox la ben signe jek jek jox la ben alerte bu lay rappeler que ni ma ngi fi j'existe legui nak nga koy négliger ba mu ag ci yene degré yi la su boba traitement complet lañ la ci jox en tout cas dal fi mom keur as mom
defena ni 25 ans sax bu fekke sa hémorroïde def nako ak yow sou ni dañ la koy traiter wax deug fa yalla d'accord coach donc coach ki da fay laccé néna ko dul am appétit loko meuna jox pour mu meun di lek bu baax appétit ban la appétit lek ah appétit lek façon appétit la adit appétit dañu bay wala bu la di appétit faaw ni nak ban appétit d'accord appétit lek miya amul secret d'accord ki bëgg am appétit soxlawul muy wuti ji lumuy nan pour am appétit nay fexé nan luy réssal ak lekkap ah wa lek bu réssal do xif so xifé da ngay am avé lek parce que ki ki wax ni awuma appétit moy ñi nga xamanteni ni buñu xëyé tay ndekki danaka ba heureu rër duñu soxla ak lek parce que ndekki biñu ndekki moy def gaz ci seen biir bi tellement que machine bi nga xamni moko woron diko broyer diko wal pour jël aliments yi yobou len ci drette di li nga xamanteni moy les vitamines jël les déchets yobou ko mu dem nekki ji gaanu way machine bobu la liggéeyam di yeex motax d'habitude fo gis ko nan la man awma appétit toujours bu xeye ndekki mën na tok ba heureu agn ta do soxla wat rex donc boul wouti loy nan loulay may appétit wouti loy nan loulay tax lek bi di gawa res di tax lek bi di gawa res defa dani intime femme fi ay champion lañ ci yom tagal def fa yalla d'accord coach donc même question bi ki da fay la ci nena coach lan moy may yaram waw xel mu dal ci la bok lay may yaram effectivement waw parce que tay même buñ la joxe lutax ngay lek jox la lutax ngay nan normal am appétit di lek comme bam ta amulo conscience tranquille mënu am aw yaram d'accord donc yaram la ci jitu d'abord moy wagn stress fexé am une conscience tranquille muy ben ñaarel ba moy nga am une régime alimentaire bu bax di xey di ndiki di agn di rer di gaano way waxu mag ñi nga xam dañuy xey ndikki agn rer ta duñ dem douce dedet nga xey ndikki agn rer boole kok di gaano way boole kok di nelaw d'accord jigeen ñi fim ton ni la len tie am yaram moy live tiktok waaw bu la nexé da ngay commencer live 3h du matin bala mo am 30 minutes nga gis plus de 1000 personnes tok di l'islam way ñun ñep kenn nelaw ci effectivement ah waaw yow do lek do nelaw fo yila yaram ñett yi dal wax deug fa yalla kep ko sallo ak mom inshallah rabbi ko am yaram nga am yaram ko amut yaram nga am yaram wax deug fa yalla d'accord coach internet bi da fay lacc coach len ak kuy genné chaque jour perte blanche ndax baxna bien sûr lolou da na new ci wax deug fa yalla perte blanche lama ci waxone barki demb ak demb lacc delu waxat fi ak mi ngi genn alors que agagul ci phase am odeur agagul ci phase do changer couleur c'est toujours excellent d'accord ak mo xam nak numu meunti tol ak numu meunti genné fiek dal changer wul ñaar yi ma wax mom excellent dara newul ci d'accord coach donc question internet bi ki néna ndax yokku awra daganna wala féké si lan mo yokul awra xam na ni da daganna wala ndax wala daganna naam am dit bu ñu koy wax xam na ci cadre l'islam la koy yobbi dama lay inviter nga dem ci tiktok ngi tapé oustaz aline sall ñoñu ñoy oustaz ñoni ñolay jox atte li dagan ak li daganul man atte bima lay jox moy mënul nek d'accord wa lu mënul nek noy waxe ndax dagan nak dagul da mënul nek ah wa buñ waxe yokku awra moy ki nga xamanteni ni leppam baxna leppam doyna leppam matna mu jukki dama yok lolu mënul nek c'est quasi impossible ñun néna la bu fekke ni suñu yokku awra ngay wax néna la tudde wuñ ko yokku awra client yiko utiliser ñoko tudde yokku awra ñun awra bi dañ koy delawat ta lolou dagan waaw ah waaw accident dang koy def des fois ñu band sa loxo wala ñu tabax ko tabax bu yagg bo xamni day tax ba loxo chamagne bi gëna lompagne loxo nday jor bi mais da ngay dem ñu massa wat ko pour que ak mu amat volume pour tolo wat ak bi lolou dagan la ah waaw ndegam dem nañu sax ba mu dagan ci chirurgie ligue lañ nga gis jigen bu ay wéram ëppenté nday jor bi ëpp chamagne bi mais dagan nañu defal la chirurgie pour que wéni tolo wat lolou dara newu ci ay tank bu ëppenté dess nako opéré pour tank yi tolo wat ah waaw awra tamit bu delo awa dess na ci defé pexé pour mu genn na d'accord coach donc da fay la ci né luy maye lex ay dañ lay dajalé siro yépp dox la bo xna né am lex miya waaw il faut nit ñi xamni amna lo xamni bind la gis nga ay lex bindu suñu borom la tay amna jigen bo xamni tay soko joxone tay siro ak siro bu meunt don même bu dé siro pour fess la bu koy nan lexé do nga ñoy gonfler parce que non la ko suñu borom bindé à chaque fois buy jël poids ay lexam la ñepp di xamé ni mi ngi jël poids non la ko suñu borom bindé amna ko xamni wallahi ya ko upp li ngay lek par jour
yako upp li ngay nal par jour yako upp li ngay nal par jour té rawul mo la uppé lex wa non la ko yalla bindé d'accord bu féké né yalla da la xagn ay lex ay may la lenen wa santal té lam la may lenen ta bayi lex d'accord coach donc ki da fay la ci néna bu féké da nga deur bëgg doxaan ku jigen naka nga koy défé naka nga koy défé moy naturel won ko né dama deur waaw so mëne jour bi ngay dem diko doxane so amé technique boy utiliser bu gëna yok saw deur def ko. Il ne faut pas être complexé. Ni la sunu borom bindi ni nga mel boy def approche à une fille wan ko sa naturel wan ko ni la ma ni la mel ni la ma sunu borom bindi bu lay bëgg mu bëgg la ci loolu bu la dul bëgg mo ñak la bëgg ci ni la sunu borom bindi d'accord li gëna bon tay ci te goor ñu bare bare nama bal nama nañ ma bal te jéggal ma ci ñu mako saña wax moy que ne ils ne sont pas naturels da ngay gis ñu ñëw di doxaan ci jigen indi wala ñu incarner lo xamni tay neppul ci ñom amana bo maytuul mën nga ñëw dem abbi ji ay yire dem abbi ji ay dal insu de suite abbi auto leg leg gaay laxal chaawi ta fekk bo maytuul ay mécanicien lañ wonel sa naturel wonel ni nga mel effectivement bu fekké nak technique ngay laaj bo xamanteni ni c'est naturel dang ko bëgg utiliser pour améliorer sa deur mom lañuy wax bekk ci tubab amna ay technique yu ñu lay utiliser defena ni feuleur jamono bi may def ay formation artistique ci ben groupe théâtre bu nekkone yarax amon na ci ben cas bu mel non waji problème ka la amon beum yep ke la tay par exemple bu beugé wax code meun na ko répéter plus de 2 minutes tellement ko keub du guen mais dang koy souffrir lo ci cas bob xolal kep ko gis tay mu deur dina am ben bat bo xamanteni ni moy nek coincé mokay coincé buy waxtana yow diga gis amna yo xam day gaaw day genn day normal mais toujours dina am ci ben bat bo xamni heure bu ci accès rek fo jaar day coincé legui nak bat yoyu ngay fexé tan pour ragné len ci yoyu ngay exercer bu jaré nga xol nokoy rabanté ba mu nek ben phrase comme par exemple tay buñ ñu jangal ay technique de communication dañ dan utiliser comme dan qui veut chercher sa chat derrière son chat et ce de suite yoy ki am problème monsieur nga tanal ko ay bat yo xamni lepp ay chelay doon mu nangu ci galéréw bu yagg dafa dem da fay am facilité bi mais buul ko def ngir dama bëgg doxal jigen jamais de la vie d'accord monsieur.